waaw kay man nag macha allah waa kër sëriñ mag bi yàgg nañ ma teral ndax kër sëriñ Modou Moustapha am naa fa soxna yal na yàlla yokk leeram kër sëñ Fallou yal na yàlla yokk leeram kër sëñ Abdoulaat am naa fa soxna yal na yàlla kon dëkk bi kenn gënuma fee dëkk benn bés sëriñ Taaliwu radiyallahu taala anhu maa ngi ànd ak nit am na ci ñu fi ne mu ne ma dama laa oo bernde boo xam ne sa maam baddi moo tax ma di la ndax dañ ma ne mooy sa maam ci sa wàllu yaay jour boobu ndeysaan sëñ Saliou ambassadeur moom la joxoon ngan gi waaye xam nga añ bi ban heure lañ ko timis dañu saalum añ mi di lañ ca xam mu ne ma waaw dama bëgg ñëpp maa fi sa nijaay maa fi sa néeg ndey moo tax maa ngi yónnee ci sëñ Cheikh ne ko damay ñëw jaamu si et kii nga xam ne nag mooy Aaroona boole na ñeent yoo xam ne la bëggul du lo jale ko ndax ci néegu ndey almaami la ci Fuuta bu ñëwoon tey ñu ne ko almaami ci wàllu baay mu nekk ci wàll di bër saalum ndax bër saalum yi siin lañ jóge ba noppi di borom xam-xam xam-xam yi ñuy jàng ci ay këyit yoo xam ne dafa xonq xam-xam bu jàngal américain ba américain yi dem ca weer wa te naan ko professeur loolu benn la ñaarul xaw ma nag doon ma sa ñaaram déet mais kenn amagu bu fii ñu toog bari xam-xam ba jàngale américain ci seeni université du ko mu neex nga am ko mu dellu boppam ba am yëfi boppam nga xam ne dafay terre waaye du tàllal loxo man sama kër boo ñëwee danga fa fekk sëñ Bàmba danga fa fekk sëñ Modou Moustapha dañ fa fekk sëñ Bassirou dañ fa fekk sëñ Saliou danga fa fekk sëñ Fallou ñaari sëñ Fallou sax la am sama taaw bu góor doomam sëñ Fallou sama taaw bu jigéen doomam sëñ Fallou 59 laa njëkk a ñëw Touba boobu bala ngaa dugg Mbàkke soror bi ngay séen foog ne Mbàkke la nekk waaye léegi maa ji te doo ji soror bi ndax kër boobu maa rek moo am ñi di ko liggéey pareegul léegi la Touba bari jumaa waaye benn rek la woon mais tey ñu def li ma gën a neex te mooy li gënoon neex sëñ bi fii di kër xam-xam di wutukaay xam-xam ministre Aaroona bi muy tudd xale bi muy tudd yëpp maa leen tudd mu ooma ne ma tuddeel Cheikh Ibra Fall te ñaseen yi ak dafa am lu bari lu ñu bokk au moins ñaar boole na leen ñun ñëpp yàlla te yàlla feek dofoo ci moom bëgg googul du la bëgg
moo tax ku yebbu di ci def attention. maam Cheikh Ibra Fall kédd ëpp ko woon xam-xam ci kaw suuf ci Sénégal amul téere ba noppi di garmi waaye mu jël lépp denc ko jox ko ki ko jara jox. moo tax affaire Baye Fall ku ciy wax dangaa war a seet ndax yow dof nga ci yàlla walla dofoo ci yàlla. su kenee dofoo ci yàlla noppil. te loolu mooy li am solo lu am importance. man day wax dëgg yàlla maa ngeeg nag wax dëgg yàlla soxna yoo xam ne tabaarakallah xam naa fer na ñoom soo waaye du lool. waaw bu ma amaatee doom jugóor naa ko tuddee Cheikh Ibra Fall ndax kooku du nitu fii waaw lu si nag di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh al Badawi ñu tuddee ko wàllu yu mag wa waaye mu taxawal fii ci ndigal sëñ mu taxa li nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon bu njëkk a taxaw parce que daara yi ay école primaire la waaye université kooku ña fay jógee dañuy universel xam-xamu universel la ñuy wax loolu mooy différence bi mu nekk loo xam ne ñun ñëpp a ko moom du timis ji tàkk na xonq na stop na damay stop waaye damay wax benn affaire ñi may laaj lu tax ma fonk murit gi ma ne leen lislaam bee tax ndax miir bi nga xam ne ku ko jàll dal ci kër yi sëriñ si miir boobu murit gi la gaa yi attaqué nañ ko côté bu ne mënuñ ci dara te feek yegg si wuñ ci murit gi du yegg si ci ñun moo xam ne sëñ Tuubaa safu la doo dof sax doo dof kannasu mooy dof buy màtte parce que l'islam bi tey ku mu neex ku mu naqadi sëñ Tuubaa ko yor léegi nag mu fegaale te sëñ Tuubaa murid yi foo ne ñoo ko moom c'est pas vrai moom nag moom murid yi kooku moom d'accord na waaye sëñ Tuubaa kenn moomu Senghor ci Baay Fallu mii defe nga ne loolu doon murid a tax déedéet sëñ bi la yëfam yaatu rek ba katale yu jot ci Abdou Diouf même chose Ablaye Wade jarta tudd Macky jarta tudd beneen affaire la kon nag li am solo mooy ñu xam ne mbir mi ni mu doon man damay wax ne asamaan si kawe na terewul benn avion naaw waaye neen asamaan si kawe na ndax lu avion naaw dana wàññeeku ne mënu ça qui est important nañ nangul yàlla li mu def ndax defi yàlla maa tey la sëñ Tuubaa jëfi yàlla la yàlla moo ko defar ba pare ne ma tey xaw ma nag yëkkati na ba def loxo ba def ko nii la def nii la def ma tey dootu fi am bi soos bu neex tere mos ci waaw te jabari muus xamul nu ñuy soose
affaire bi léegi soos la waaw waaw borom soos bi mënta tere muus yi mos ci kon nag yaatu man fi ne dootoo ma gis may dem fu bari parce que bi ma njëkkee ñëw Touba kër Baay Laat gi fi la mbànd yi daan def ndox ka ñëw 1959 bay fàllu buñ daan dem ndànd man ndindi mais daan nañ am bëccëgu lëmb ci yoon wi man xawma yoon nu mu gàttee léegi ba bàyyi kër léegi da ngay gaaw yegg ci foofu waaye dañ daan def nii booba kër ga boo duggee benn jallu matt bu rëy moo nekk sa droite xam naa ne sëñ bi toog loolu xam naa ne taarakallah waaw kon nag booba nga fekk ko mi ngi amee benn ji ka jot na kon nag bismillah allahu akbar wasalaam